Salaam gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm est-ce que yëg ngeen ni tey mooy dernier épisode bi parce que xam ngeen ko koor gi jeex na maa ngi dégg ñu naan koor gi samedi la man tey laay arrêté au moins benn condition bu fekkee ni vidéo bi egg na 3000 m 3000 m si journée bi su ma tijjee sama téléphone 19h ma gis 3000 m ma préparé leen benn vidéo à part ça tey suba vendredi doole am vidéo ndaxte dama war a préparer après Korité bi benn vidéo 2 heures de temps te mooy loolu histoire boobu daa gudd. en tout cas dama la wax lu bëri comme d'habitude tey ñetti histoire la la andil ñetti histoire yu tiitlu waaye dernière histoire bi xanaa la ngeen nekk seen biir kër ngeen romb seen yaay ci waañ bi wala seen biir nekk ça dépend en tout cas ngeen romb ko ngeen gis ko dem ba benn moment ngeen dajeeg moom si kanam maanaam ci biir kër gi ngeen gis ko 2 fois da ngeen di tiit wala doo leen tiit bien sûr que da ngeen tiit dernière histoire bi noonu la mel wante moo gën a tiitlu 1000 fois benn affaire rek laa leen di wax. tey la dernier épisode histoire koor gi pour ñi ko xamul chaque jour dama doon posté benn vidéo ba koor gi jeex loolu tax ngeen waroon abonné wu ngeen activer cloche de notification bi loolu moo gën a important pour à chaque fois su ma dugalee rek YouTube envoyé leen ko ngeen bañ a raté benn épisode. léegi nag benn affaire laa di wax aimé leen vidéo bi surtout loolu 3000 m ngeen amaat benn épisode ma teg si bu fekkee da ngeen tiit bu di seetaan vidéo. Get inside! Hurry! So story. ok gars yi pour première histoire bi abonné bu ñu ko envoyé mu ngi ko yónnee ci Instagram temps yi gis naa ni yéen may envoyé seen histoire yi bëri ci Insta dama def benn affaire day yàgg rek mais dinaa ko lire te en plus dinaa ko partager sur YouTube léegi nag bu fekkee ni itam am ngeen histoire ñëw na Instagram ngeen tapé Izo Story ngeen partager seen histoire su ko gisee rek incha allahu rabi ma partagé ko. ok pour première histoire bi abonné bu ñu ko envoyé du moo ko dund wante benn cousin am la boole xamante ni receveur de bus la moo expliqué que ni cousin bi bëggul ñu wax turam. waaye dinañ ko woowee Omar. ok Omar nag receveur bus la si benn tata moom nag moo ngi nekk si benn ligne boo lay xamante ni ci Dakar fii lay daw ligne bi nag joxuma ko te franchement insisté naa na ma ko jox pour ma bàyyi ko jël da histoire bi dafa doy waar trop. Omar nag moo ñuy wax ni mu ne moom yàgg na mooy door receveur plus de 3 ans moo ngi si amu si woon benn problème en tout cas problème yu mel ni ay affaire jinni tout ça moo ngi ñu expliqué que benn 19h. fekkante ni bus bi moo ngi daw moom nag moo expliqué que ni jour boobu noonu bizarrement bus bi bëriwul nit te dafa faral di fees moom nee na peut-être événement la ñoom ñëpp loolu la ñuy jàpp ndaxte ci biir bus bi ay 3-4 personnes rek ñoo si ne ba benn moment ñëpp wàcc bus bi daw kenn newoo fa moom nag mu ne peut-être encore une fois événement la rek moom ma chauffeur bi ñu ngi waxtaan mu ne dañoo doon yuuxu sax parce que dañoo xaw a sorante ku nekk ngi wax ba benn moment rek bus bi arrêté ci la ay nit yéeg mu ne nit yi yéeg nag 4 personnes la compté na leen ñoom ñëpp nen bu ñu yéegee saa yooyu noonu kenn mënul burle kenn mënul bañ a fay mu ngi toog rek di lay xaar ñoom ñëpp ci lay ñëwee man automatiquement mu dëggal leen ticket ndaxte ñoom ñëpp ci benn endroit la ñu doon dem waaye nag moom bu mu encaissé xaalis bi yëpp mu teg benn côté fekkante ni mu ngi connecté wu si téléphone am ba benn instant balaa moo ko dugal si kees bi mu compté waat waaye nee na bizarrement bu mu compté 5 passes la jël au lieu de 4 saa yooyu noonu ci la ne peut-être am na ku juum. mu wax leen mu ne am na ku ma jox ñaari passé am na ku juum wante moment yooyu noonu kenn tourné wul ndaxte ku nekk jàpp na ni moom benn pass la joxe mais saa yu noonu Omar neen mu jaaxle trop ndaxte kan moo mën a jox 2 passes au lieu de benn waaye moom nee na am na benn xel boo la xamante dafa neex trop ndaxte ndongo daara la fàttaliku na à chaque fois nit bu doon ñëw ñoom ñëpp la xam moment exact bu ñu joxe wante amul kenn ku ko jox 2 passes ba benn moment. xelam ci la andi am na benn passe bu mu encaissé waaye xamul kañ la fàttaliku ko exactement ban moment la wante am na ci nit bu mu jël benn passe mu ne sigiwul ndaxte si téléphone am la newoon encore une fois mais saa yooyu noonu mu ne am na ku ma jox 5e passe forcément am na nit bu jug ñaari yoon jox ma ko moment yooyu noonu Omar nee na xool na chaise yi yëpp 4 nit rek ñoo fa nekk ak chauffeur bi moo ngi si kanam moom nag leen jaaxle na trop moo ngi jaaxle toog mu ngi xool gauche droite di xool tali bi. mu ne lii la la mun nekkee dafa jàpp na ni am na benn nit bu ko jox passe bi dafa ëpp et saa yooyu noonu muy wax ak chauffeur bi ci la ko ne yow noppi rek toogal peut-être am na ku la jox ñaari yoon moom tey ñoom tey bu fekkee ni fàttaliwuñ ko garaaw dugal ko mooy si kees bi rek ñeneen ñi comment di wax moom ñu ne grand peut-être am na ñu ko joxe woon bu yàgg am na xaalis bi ko fa tegoon ñu koy jox ay idées yu logique daal moom nag mooy waxtaan ak ñoom mu ne loolu mënul nekk. mu la neen bu mu doon wax noonu yëpp ci la remarqué beneen affaire bu bizarre
si 4 personnes yi ñetti yëpp ñooy wax ak moom sauf benn maire bi nag xoolu ko dafa sëgg rek et saa yooyu noonu Omar xaw a jaaxle mu ngi xool maire bi mu ne peut-être dafa sonn rek peut-être dafa jóge liggéey et tout ça peut-être loolu kese la wante maire bi dafa mel ni dafa sëgg te en plus mu ngi muur et saa yooyu noonu Omar neen xelam yëpp dem na si maire bi mu ne peut-être maire bi moo ko jox 2 passes yowu ko mais mu xalaataat mu ne non mënul nekk sentir naa am na nit bu jugaat jox ma mooy passe et saa yooyu noonu Omar nag neen affaire bi da ko jëlee kaw tellement que mu ngi toog di xalaataat mu ne 5e passe bi kal la ba benn instant rek fekkente ni mu ngi toog ba léegi muy xalaat ci la xoolaatee maire bi waaye bii ba maire bi ci la tourné rek xool ko di ko fixé Omar neen instant yooyu noonu xaw na tiit tuuti mu ne maire bi lu may xoolee ni rek maire bi ci la jëlee yaramam tourné ko carrément fekk na ci siis la toog jaaxal ak moom te ci la ko ne sama doom 5e passe bi ngeen laaj depuis sànq ku toogoon sama wet la kooku moo la jox 5e passe Omar bu mu déggee loolu rek mu xaw a tiit mu ne maire bi dafa def wàll ndaxte si wetu maire bi kenn neew fa te en plus maire bi si ginnaaw la toogoon loolu moo ko gën a jaaxal mu ne maire kenn tooguloo sa wet wala dama commencé def maire bi ne ko non dafoo de am na ko fi toogoon kooku moo la jox moo la fay. Omar nag nee na moment yooyu noonu si xelam moo ngi wax ni lii lalanti la mu ne parce que moom si bus bi day dund ay affaires yu doy waar rek ay mbir yoo la xamante ni du affaire jinne nag comme ça ay nit yoo la xamante ni seen xel neexul et tout ça ci loolu la jàppee maire mu ne peut-être maire bi daa nekk di délire waaye maire bi ci la ko xoolaatee mais nit kooku noonu de dina wàcc te dig si teg sa bët. maanaam nee na kii lan lay jéem a wax nii luy nit ki day wàcc te doo si teg sa bët et tout ça Omar ci la ko ne waaw maire wax nga dëgg kay fekkente ne moment yooyu noonu affaire bi dafa xaw a gênant discussion bi dafa xaw a doy waar daal mu dagg mooy wax ji rek mu toog mu bàyyi xel maire bi bu benn moment rek fekkente ni ma bis bi egg na ci benn arrêt comme d'habitude chauffeur bi tijji ko waaye chauffeur bu nga ko tijjee Omar nee na moo ngi wàndi instant yooyu noonu dafa sentir am na nit bu wàcc mu ne dégg na bruit bi te en plus bu ko gën a jaaxal mooy buntu bi bu mu tijjee ko benn ngelaw bu sedd kuy moo ko romb génn oto bi instant yooyu noonu Omar ne tiit na rek ci la tourné mu xool ci arrêt bi oto bi fu mu taxaw instant yooyu noonu mu ne moment yooyu exactement bu mu xoolee ci la gisee ni mooy ngelaw bi di yëngatu comme genre benn mbooya xaw ma nag te yéen comprendre mu ne comme seddaay yenn saa yi da ngeen toog ngeen gis mooy affaire nu muy mel mu ne comme loolu moo nekk mooy exactement ci côté arrêt bi te affaire bi jëmb nit la am Omar nag ne du mu gis noonu tiit na trop te en plus affaire bi mu ngi avancé di dem mu ne instant yooyu noonu mooy xulli bët yi di xool affaire bi ba benn moment rek mu xalaataat ndaxte encore une fois comme ni ma leen ko waxee ndongo daara la mu ne lii bu may yuuxu sama xel di dem ndaxte nee na d'après lu mu jàng ak lu ñu ko xamal boo gisee mooy affaire yu doy waar pour mu sa yuuxu noppi rek moom ci la jëlaatee calme toog rek tourné waat neen bu mu tourné ci la sentiraatee ngelaw bu sedd boobu noonu ñëw ba si côté comme si lu raay dooko bi waaye moom ne yëngatuwul mu commencé di tari lépp lu mu mën instant yooyu noonu ne bu mu sigee mu xool maire bi mu ngi koy fixé di ko xool di rëy Omar nag neen bus bi ci la déparaté mu jël mooy yoon bi bu mu dawee bu mu egg benn moment maire bi ak client yëpp wàccandoo moo ngi continuer di xool maire bi wante maire bi xoolatu ko avancé dem yoonam affaire bu egg terminus bi mu expliqué lépp chauffeur bi nag xaritam la gëm na ko si saa si mu ne boy il faut ñu moytu de daa mel ni temps yi jinne dañuy jël bus yi Omar ci la ne dafa mel ni de waaye neen xaritam chauffeur bi ci la amee benn idée mu ne est-ce que duñu dem xool mooy maire bi fu mu toogal exactement maanaam ku mu toogal est-ce que dinañ fa gis ay preuves et ça non Omar ne tiitaan jàpp na ko ndaxte dafa ragaloon jël bus bi yéegaat et tout ça ci ne booy est-ce que wóor na est-ce que duñu dem ñibbi rek chauffeur bi ne saa yi dara du xew ñoom ñaar ci lañ duggee jëse lampe torche di xool waaye bu fa eggee exactement rek fekkante ni ñu dem mooy maire fu mu toog si place bu mu dendal ci lay gisee benn ticket bu fa tegu ticket bi mu ne nu mu tegoo dafa xaw a doy waar sax comme si ku ko fa teg dafa bëggoon ñu gis ko ndaxte à chaque fois ñoom dañuy bale oto bi tout ça nee na peut-être loolu la waaye nee na buy sëgee xool ticket bi jël ko moment yooyu noonu tiitaange ci la leen jàmm ñoom ñaar ñëpp ndaxte ticket boobu noonu dañ ko dagg exactement mooy ci moment Omar bu mu daggalee ñeenti personnes ticket yi fekkee ticket bi tegu na fa forcément mooy ticket 5e personne bi la et ça yooyu noonu Omar ci ne non peut-être maire bi moo ko fi bàyyi ñu xoolaat
ci côté mère bi exactement amaat na beneen ticket te boobu noonu forcément ticket mère bi la instant yooyu noonu Omar tiitaange jàpp na ko ci la ne forcément kon am na benn affaire bu fi yéegoon te gisuma ko waaye chauffeur bi nag comment di dala xelam mu ne peut-être yeneen ñeenti nit yi la peut-être ñooñu seen ticket moo ñëw fii Omar ci la waatee ak digganteem ak yàlla mu ne porte bu ñeenti nit yi aw sax ak maire bi bokkuñu te en plus maire bi si ginnaaw la toogoon kon mënul nekk ñeenti nit yooyu noonu seen ticket mënul nekk seen ticket parce que ñun demuñu fa mu ne forcément mooy maire bi lu mu toogaloon la moom nag nee na histoire bi ni la jeexee depuis jour boobu noonu ci la amee benn traumatisme boo la xamante ni à chaque fois bu yéegee mooy si biir si day tëri ay aaya alxuraan rek lay déglu mu ne Wally mooy chanteur préféré waaye ndox bàyyi déglu si oto carrément histoire bi ni la jeexee dina gars yi wala ma loola ci xalaat franchement histoire bi teelu na imagine leen ngeen jël bus ngeen dendal comme affaire yooyu noonu nga yéeg ndekete am na benn ci bu yéeg seen wet fii que jinne yi dañuy jël bus franchement dafa teelu te en plus Omar moom dañ ko war a féliciter am na benn mental boo la xamante ni bu nekkoon man du ma saa egg bu ma sentir affaire damay bàyyi sax loolu damay bàyyi affaire receveur léegi nag wax la ma loolu lañ ci xalaat jàpp ngeen ni Omar mooy jour boobu noonu dafa dagal ticket benn jinne wala peut-être mooy dafa tiit rek dafa tiit waaye ticket boobu noonu ticket kan la question la ticket kan la ndaxte nee na ñaari ticket lañ fa fekk te beneen bi ticket maire bi forcément la te en plus mu ngi préciser que ni 4 nit yu mu dagal yëpp ci kanam lay toogoon maire bi mu ngi si ginnaaw déjà loolu c'est suspect wax la ma seen xalaat seen théorie laa bëgg xam yéen temps yi commentaire yi doo leen wax amoon na ay jamono vidéo bu génnee damay ñëw lire booy commentaire yi sax ñooy dàq vidéo bi ndax ku nekk day wax sa xalaat ma ne peut-être loolu mais léegi commentaire yi mooy loolu ay tàngatoo leen xam naa ni koor bi la ñu dem mooy si deuxième histoire ok première histoire bi tiirlu na te neex na trop wante deuxième histoire bi tamit wante dafa xaw a gàtt xam naa ne di ngeen xaw a mer mais bon abonné bu ko raconté moo ngi tudd Rocky moo ñu koy envoyé sur Instagram comme d'habitude moom nag mu expliqué que ni aide-soignante la ci benn hôpital mu ne yàgg na fa presque def na fa 6 mois Rocky 6 mois yàggul noonu def en tout cas nee na depuis 6 mois mu ngi fay liggéey te moo ngi amul benn problème ñëpp la déggoo te en plus am na fa xarit yu bëri nee na ba benn jour fekkente ni timis jot na timis moo boobu noonu rek ak jinne yi ñoo ànd à chaque fois timis mais bon nee na fekkente ni timis jot na instant yoonu exactement am na lu mu doon def mooy ci hôpital bi nee na bu mu doon dox rek dem jël ay dossiers tout ça ba benn instant ci la commencé dégg mooy si bâtiment bu mu nekk benn liir di jooy ay jooy yu fort nag instant yooyu noonu Rocky affaire bi xaw ko jaaxal ndaxte bâtiment bu mu nekk normalement waru am liir ndaxte amul sa patient déjà loolu c'est suspect Rocky bu ñu déggee loolu mu ne liir fii nii mu ne affaire bi xaw na yéeme te ma teg si mu ne ci 19h moom boobu noonu ay côté timis yooyu noonu exactement nee na amuloon benn patient gisul kenn daal ndaxte nee na hôpital bi nekk hôpital bu mag moom ay yooyu noonu mu gën a jaaxle mu ne fii nii kan moo fi war a nekk kan moo fi andi liiram mu ne peut-être ay collègue am la wante collègue yi ñoom ñëpp teel nañu wàcc kenn newu fa affaire bi gën ko jaaxal moom nag nee na xoolu médecin moo ko jaaxal rek mu avancé mooy jëm mooy bruit bi fu mu jóge mooy bruit liir boobu noonu ci la commencé dox bruit bi di gën a fort ba benn moment mu xamante ni si benn salle spéciale la jóge et saa yooyu noonu neen mu xaw a waaxoon pour dem fa ñun ñëpp xam nañu ko lu tax yéen ngeen am fit ma dégg ay bruit liir ma xam ne liir waru fi nekk mais daw beneen chance bi laay dawee amul ngeen am fit moom la ngeen doon la dawee ba egg mooy exactement mooy ci buntu salle boo la xamante ni liir bi fa lay jógee te bu fa eggee xamul lan la wante karaw yaram bi yëpp a taxaw mu commencé di tiit muy lox nee na loolu mosu ko ressentir te en plus ressentir waatu ko à part jour boobu noonu nee na moo ngi lox waaye xolam may ko muy daw nee na tiit na trop ci la décidé egg ma ba si côté buntu bi commencé di ko laal instant yooyu noonu pour mu xam exactement lu fa nekk ndax neen liir waru fa nekk salle boobu noonu salle ordinateur te su ma fa war a nekk instant yooyu noonu ci la tijjee buntu ba nànk mooy jooy liir bi commencé di gën a fort ci la xamee encore une fois fa la jógee moom la nee na bu mu tijjee buntu bi rek dugg ci biir instant yooyu noonu fépp lëndëm waaye ci la remarqué benn affaire jooy liir bi dafa dagg
moom ci xelam dafa ne peut-être liir bi dafa sentir ne dugg na looloo tax mu noppi genre dañ ko ñëw sauver tout ça nee na ci la waxantoo xamul sax mu nekk contact bi fu mu nekk pour taal lampe bi ndaxte nee na musul dugg si salle boobu noonu ci la làmbatooy ba taal lampe bi ne bu mu taalee mu xool tiitaange ci la ko jàppee ndaxte kenn nekkul moo ci biir salle boobu noonu Rokia instant yooyu noonu ci la ne mais loolu la mu nekkee mënum avancer pour xool fépp gisul dara déjà loolu dafay wane yow Rokia da nga fit su ne ko man daw naa mais bon jarul chaque jour maa ngi doon daw naa xam ngeen tapet la mais moom mu ne mu xool fépp gisul dara nem instant yoon exactement ci la génnee tiit mu ne mais dégg naa fi jooy liir forcément liir moo ngi woon fa ci la génnee rek commencé di daw nee na daw la doon def carrément ndaxte xam na ni dañ ko doon jombal moom nag nee na forcément loolu rek la mën a nekk ndaxte dégg na jooy liir mu dugg ci biir salle boobu jooy dagg mu génnaat ba léegi déggaatu jooy bi comme si liir bi dafa jég seen nopp mu ne loolu mënul nekk ci la génnee di avancé couloir di waxantu rek ba benn moment rek ci la mbëkkanteeg benn collègue am benn xaritam instant yooyu noonu xarit bi moom tamit mooy xulli bëti comme si ku tiit Rokia laaj ko mu ne déggoo liir bu doon jooy léegi xarit bi ci la ko ne mais loolu laa doon ñëw di xool ndax depuis sànq maa ngi dégg liir buy jooy instant yooyu noonu mooy Rokia tiitaan ci la ko jàppee ndaxte mooy xaritam boobu noonu dégg na même jooy moom nag ci la expliqué xarit bi mu ne jooy bi si salle bee la doon jugee te salle boobu noonu dugg naa fa vérifier kenn ñëw fa amul liir amul dara xaritam nag ci la ko tontee mu ne forcément ndaxte bâtiment bi de un warul am liir instant yooyu noonu ñoom ñaar ñëpp ci lañ comprendre benn affaire que dañ leen nekkoon di leen jombal ndaxte liir boobu noonu existé wu ñoom ñaar ci lañ àndee daw génn si biti bu ñu génnee ba egg mooy si buntu bâtiment bi rek xaritam bi ci la ko xoolee mu ne yow xaw ma te yaa ngi fii wala lan man maa ngi ñibbi Rokia ne yow mënoo ñibbi forcément am nañ liggéey xarit bi nee na saa yi suba rek xarit bi noonu la demee nee na xarit bi yóbbaalewul dara ay bagage am sax dafa nekkoon si beneen salle nee na ba suba incha allah su ma ñëwee mooy naaj bu jugee dina xam ñëw jëf si Rokia nag neen mu xaw hésité xarit bi nee na bu la neex nga des ya bu topp ba si yàlla mu ne fii wóoratul mu topp xarit bi noonu la ñibbee Rokia fii tamit kenn xam fu mu toll dèjà yaa ngi toog di xalaataat des foofu noonu léegi nag moom nag mooy expliqué que ni année bu mu jotee bu ñu dellu hôpital bi moom ak xarit bi ñu waxtaanee ko ñëpp ko yëg instant yooyu noonu waa hôpital bi ñoom ñoo xam ne ce n'est pas normal ci bâtiment boobu noonu ñu fay dégg liir ñu ne bu fekkee ne ay liir ngeen déggoon forcément da leen jombal ba benn instant ñu daje kenn koo la xamante ni yàgg na ci hôpital bi kooku mooy seen supérieur et tout ça kooku ci la leen xoolee mu ne yéen est-ce que xamoon ngeen ni mooy salle bi ngeen dégg liir boobu noonu bu fekkee da ngeen dégg ay liir te kooku nee na gëmu ne naa 100% da leen doon tooñ daal mu ne bu fekkee ne ay liir ngeen dégg ci biir salle boobu noonu il y a 10 ans balaa hôpital bi di mel nii sax heure yi dañ ko defar mooy fukki at si ginnaaw salle boobu noonu ay jigéen ñoo fa doon accoucher et ça yooyu noonu ñoom xoolante nañ ndaxte information bu cruciale bu fekkee ni am na ay jigéen yu fa doon accoucher ñu dégg fa ay liir mooy baatu liir ñu connecté lépp ñu ne da leen doon jombal kooku nag ci la leen xoolee mu ne pareegul mu dolliwaat si beneen détail bu gën a tiitlu mu ne chaque 2 ans wala 3 ans à chaque fois day am benn nit buy ñëw bu naan dafay dégg ay liir yu jooy mu ne ñu yàgg mooy si hôpital bi ñoom ñëpp xam nañ ni mooy salle boobu noonu dañ ko dëkk te forcément ay jinne ñoo fa nekk. léegi nag Rokia mu expliqué que ni première fois bu mu déggee loolu ci la commencé di éviter mooy bâtiment boobu noonu wante forcément il faut mu jaar woon ndaxte liggéeyam yëpp presque côté boobu noonu la nekk waaye nee na depuis mooy 19 heures boobu noonu mooy timis boobu noonu la gëj a dégg mooy liir buy jooy nee na déggaatu ko heureusement waaye nag waa hôpital bi yëpp léegi xam nañ ni foofu noonu am na lu fa nekk. dina gars yi histoire bi nii la jeexee franchement comme ni ma ko waxee chaque jour da ngeen am fit sérieusement da ngeen am fit mais bon histoire bi heureusement jeexee nag jàmm jeexul sax parce que heure yi bu leen fàttee mooy maire nu leen wax parce que da leen wax chaque 2 ans wala 3 ans am na kuy dégg ay jooy boo leen déggee jooy rek ngay ñëw te raconter mu histoire bi on partagé ko au moins ngeen liggéey ma liggéey mais léegi nag yéen wax la ma loo leen ci xalaat jàpp ngeen hôpital boobu noonu surtout mooy si salle boobu noonu am na lu fa dëkk wala peut-être jàpp ngeen mooy yow Rokia dafa tiit rek waa hôpital bi tiitaange rek mooy jàpp amul benn affaire bizarre bu fa nekk bind leen si xalaat ci commentaire yi ñu dem
si troisième ak dernière histoire bu gën a tiglu ci vidéo. gars yi ñoo ngi si troisième histoire bu gën a tiglu si vidéo bi histoire bu gàtt la nag waaye man lu ma jaaxal damay ne histoire bu gàtt la waaye su ma koy raconté day gudd. du loolu game mais bon xam naa dañ may jombal mooy si lecture bi tout ça ndax su may lire day gàtt mais bon avant muñ ko raconté mu ngi tudd Saliou tur bu sell bi mais léegi Saliou mooy expliqué kenn histoire bi mooy concerné magam bu góor waaye moom ak yaayam ñoo ko dund déjà am na benn affaire boo xam ne kolewul mais bon Saliou nag nee na ñoom seen kër moom moo fa dëkk yaayam ak magam bu góor. mu nag nee na benn jour ay côté 17h magam ci la tekki ay daalam rek ne yaay ji maa ngi génn tey xam naa ne dinaa xaw a yéex a wàcc et tout ça rek yaay ji laaj ko mu ne foo jëm mag ji nee na maa ngi ñëw rek. Saliou nag muy expliqué que ni yaayam mère bu pànk la mu ne mag ji déjà war na am presque 30 ans mais sañul def dara sans mu taw ko yaay ci la ko ne ok demal nga xool mag ji ci la ko expliqué lépp ne ko ay xaritam lay seet mu ne ok wante sañul guddee foofu noonu sañul guddee moom nag nee na mag ji ci la génnee yaay ji bàyyi ko moom fekkante ni moo ngi toog si salle bi décision boobu noonu décision bu banal la man desee bàyyi xel rek mag ji génn dem yoonam et tout ça bàyyi ko ci 18h 19h rek mag ji ci la ñëwaatee mu dugg fekkante ni salle nen ba léegi mooy salle bi mu ne salle bi ak buntu kër gi presque sorante wuñu ku dugg rek da koy xam nee na mooy buntu bu mu yëngatoo rek ñoom ñoo ci di si bàyyi xel mag ji ci la rombé exactement moo ci buntu salle bi dem dugg yaay ci la ne kan moo dugg mooy Saliou mu ne sama mag moo wàcc léegi yaay ne ci la wooyee mag ji mu ne yow xanaa yàggoo fa fekkente ni mag ji dafa xaw a sori mag ji instant yooyu noonu rek ci la duggee si salle bi taxaw rek yaay ji laajaat ko même question bi mu ne waxoon nga tey di nga guddee lu tax nga teel a ñëwaat saa yu ne moment yi exactement fekkente ni xool saa mag ji muy xool télé bi wante ci la sentir benn affaire bu doy waar yaay ji laaj na question mag ji waaye magam tontuwul automatiquement ci la tourné mu ne kii xanaa dafa bëgg dee mu tourné xool mag ji mu ngi taxaw rek waxul dara mu noppi instant yooyu noonu yaay ji répété même question bi Saliou mu ngi koy xool mu ne kii xanaa dafa bëgg dee encore une fois ndaxte xam na yaay ji nu mu mel mag ji ci la tourné waatee rek génn salle bi dem moo jubal si néegam instant yooyu noonu Saliou nee na kii dee na wante yaay ji heureusement nag la wax heureusement pour mag ji yaay ji jour boobu noonu ay reer la ko jàpp mu ne kii xanaa gelam moo ko bàyyi looloo tax bu ñëw fii di ñu sonal te saa yu noonu saa yu neen ci la toogaate muy rey et tout ça ba 20h passé mu ne histoire bu fàtte nañ ko Saliou nag neen te julli na timis julli géey def lu muy def lépp ñëw toogaat si salle bi c'est-à-dire moo expliqué que ni si ay vacances yi newoon et tout ça looloo tax am droit di seetaan télé encore une fois yaay yi dafa pànk il faut que préciser loolu c'est-à-dire man pour man loolu moo neexal histoire bi rek mu ne mu ngi toog di seetaan télé téléphone yaayam si la sonné fekkante ni yaay yi dafa génnoon et tout ça si biir kër gi la nekk rek Saliou ci la wooyee yaay ji mu ne yaay sa téléphone a ngi sonné automatiquement yaay ji ñëw bu xoolee téléphone bi magu Saliou moo ko woo et ça exactement yaay yi ci la ne mais yow sama mag lan la may woowee mu nan la mu nekk ci biir kër gi mooy woo rek ci la décroché mu ne allo wante yaay ji lu muy dégg dina leen jaaxal ñoom ñëpp mag ji ci la ko ne yaay waxoon naa dinaa guddee wante dafa mel ni dinaa gën a guddee presque peut-être ay 1h du matin laa fay ñëw ci kër gi et ça yooyu noonu yaay bu mu déggee loolu mu ne yow looy wax ni luy da nga guddee xanaa da nga génnaat yow moytu ma léegi da ngay génn doo tàggu et ça yooyu noonu Saliou ne mu ngi toog di ree moom tamit dafa jàpp ne mag ji dafa génnaat te tàggu yaayam si xelam mu ne kii tey mu dee saagu mu ñëw di yablu meer wi léegi mu ñëwaat génn te tàggu waaye moom mooy exactement rek mag ji ci lay tontoo benn affaire boo la xamante ni yaay ji day tiit ba taxaw du mun tontu ndaxte mag ji da ko ne mu ne ko mais yaay looy wax ni man ñëwaguma de du sànq tàggu naa la sa kanam ma génn dem sama yoon yaay ji ci la taxawee munu saawoo Saliou moom nag nee na fekkente ni appel au parler la newoon ci la jugee mu ne yow nga ñëwaat léegi nii et saa yu noonu mag ji ci la ne saa yi bàyyi leen fontu bi waaye mag ji ci la waxee si téléphone bi non ñëwaatuma de maa ngi sama kër xarit yi bu wax mooy endroit bi saa yu nag neen foofu dafa sori trop rek moom ak yaay ji ci la ñu xoolantee yaay ji jotu sa expliqué ci la fay téléphone bi rek jubal directement moo ci néegu mag yi pour dem xooli et saa yooyu noonu
Saliou ne noonu la toppee yaayam ñaan ci lañ doxee ba egg ci buntu néeg bi moment yooyu noonu ci la jëlee mooy loket bi yëngal bunt bi dafa tëju bizarrement mu xool Saliou mu ne ana caabi bi Saliou nag mu expliqué que ni moo mag ji ñoo bokk néeg looloo tax am na beneen caabi boo la xamante ni xam na fu mu nekk moom nag ci la dawee dem jël caabi boobu noonu yaay ji fëggul sax ñëw rek dugal caabi tëji bu mu tëjee dafa jàppoon ni peut-être dina fa gis dara wante kenn neew fa néeg bi mu ngi wéet dafa vide Saliou bu mu xoolee néeg bi ci la gisee benn affaire bu ko jaaxal néeg bi dafa rangé wu parfaitement te xam na ni mag ji mosul rangé moom moo ko expliqué mu ne mag ji du rangé mag ji dafay tayle rek chaque jour moom mooy def lépp nag néeg bi dafa rangé wu te moom xam na ni defarul daal et saa yoon moom tiit na wante yaayam ci la avancé ba si néeg bi. leneen lu ñuy gis si néeg bi moo leen gën a tiital moom ak yaay ji yëpp ci digg lal bi dafa am ay daal yu fa tegu te daal yooyu noonu am na benn souvenir bu mu leen jox ndaxte une semaine avant mag ji dafa doon kaas mu ne ay dàllam dañ ko saaj ba yaayam jotee si ay dëkkandoom mu ne Saliou mu expliqué que ni même bu ñu weeree seen yére yenn saay day réer loolu tax yaay ji jàppante woon ay dëkkandoom man daal yooyu noonu na la fu mun a ñëwaatee instant yooyu noonu ñoom ñaar ñëpp dañoo tiit trop daal yi ni mu tegee noonu yaay neen laalu ko sax darab bi la jël lëmas ko taxu ko dem sànni ko mbalit si saa si rek bu woowaan mag ji benn affaire la ko laaj daal yi nga réeraloon da ngeen gisaat mag ji ci la ne non gisaatuma leen de xanaa dañoo feeñ yaay ji coupé waat si saa si yaay ji ba mu coupé téléphone bi ci la xoolee Saliou mu ne ko taalal alxuraan mu ne loolu la ko njëkkee wax Saliou ne yaayam loolu la ko njëkkee wax taalal alxuraan jëlal télé bi nga taal alxuraan bu jël télé bi fekkente télé connecté la bu taal jël YouTube taal alxuraan mu ne jour boobu noonu ba laat na même alxuraan rek moo doon daw mag ji bu mu ñëwaatee ay xaaju guddi kenn expliqué wu ko lendemain bi lañ ko expliqué lépp ñu wax ko mag ji nag ci la ne da ngeen tiit rek peut-être suñu mbokk yi ñoo fi ñëw peut-être sama xarit bi moo fi ñëw wante yaay ci la ne yow xanaa dama dof buntu kër gi dafa tëjoon kooku tëji ko ñëw woo ko mu dugg si salle bi ma gis kanam bi sa rakk bi tamit gis kanam bi ñun ñoo xam ne yow la nga naan ay sa xarit yi mag ji nag après loolu ci la leen gëmee saa nag mu expliqué que ni histoire bi nii la jeexee depuis jour boobu noonu ba tey ji amuñu si benn réponse waaye yaay ji nag dem na si ay sëriñ tout ça wante gars yi ñu leen wax am na ki ngeen dëkkal wante kooku noonu bëggul leen dara lu bon leen ay explication yoo la xamante ni taxawul daal en tout cas moom à chaque fois day xalaataat jour boobu noonu kooku kan la war a nekk moom am na sax benn théorie mu ne est-ce que sax du magam moo leen doon jéem a tiital wante mag ji moom nu mu ko xoolee du moom wante mu toogaat xalaataat mu ne non mënul nekk moom mag ji mu bëri na caaxaan trop wante du fen mais nag histoire bi la jeexee wala ma loolu lañ ci xalaat moom personnellement jinne la non forcément ay effet jinne la war a nekk te en plus daal yooyu noonu saa yu expliqué muy expliqué que ni yaay daa jël daal yi sànni leen bari daal yi loolu moo gën a nekk question bi daal yoo la xamante dafa réeroon ay semaine man bu fekkoon ni daal yi ne wuñu fa woon peut-être dinaa ne mag ji la te ba léegi mën na nekk mag ji kenn xamul wala ma loolu xalaat ci commentaire yi vidéo bi jeex na wala ma tamit loolu xalaat si 3 histoires yi ban moo gën a tillu si yëpp moom wax naa leen bu gën a tillu si man dernier bi la ak bu bis bi tamit bu Omar bi tamit boobu tillu na ñu leen lépp seen commentaire yi wax na bi affaire commentaire leen daal au moins tey fii la jeexee 3000 am ñu def épisode 30 ba suba incha allah na jàmm yaa ngi si yéen